asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di Mouride yal na fi yàgg lool te wér ndigal jóge na ci Serigne Cheikhouna Mbacké bu Touba Rimini kër Serigne Touba gi ci Touba Rimini di kërug lislaam kër gi lañ bëgg mu mat 12 juin ñu jël caabi ji jébbal ko Serigne Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada jaayante Mouride bu ci nekk rawatina jullit yëpp kenn ku ci nekk 300 euros 300 euros numéro yi ngeen di gis moom képp ku ci bëgg lu la gën a leer mën ngaa woote ci numéro yi ñu jël caabi ji jébbal ko Serigne Mamour Mbacké 12 juillet kenn ku ci nekk 300 euros 300 euros góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina képp kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te it soxla nañu juróomi téeméeri nit insha allahu taala ngir kër gi mat ci barkeb yonent bi alayhi salatu wasalaam barkeb seexul xadim waqdi hawaay jële si na daamu fii xidmati wa ablahum maaraamu Serigne Mourtada Mbacké yal na yàlla yokk leeram te yàggal fi xalifa général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké numéro yi ngeen di gis ci écran bi ku am lu la ci gën a leer nga woote kenn ku ci nekkit jëwriñ da nga dendal mën nga koo jox sa 300 euros ak noo ko mën a joxe le 12 juillet buñ ci àggee jël caabi ji jëbal ko Serigne Mamour Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaayantee ngo